kañaan xol bu setut borom du mën a supporter dara waaye maam borom Touba fi mu jaar lim liggéey dëkkam bii de Touba la fa dëkkaan mokkal alquran mokkalin boo xam ne tumaranken liggéey bi mu liggéey xalifa yi mu fi bàyyi ku ci ne sa taxawaay ci diina ji sa taxawaay ci social sa taxawaay ci réew mi benn sàmba boy taxaw fële da wut lu mooy wax ci jubaa ji waa ji sëñ bi kooku jarul sax faale li ma wax du waxi dara la waxut ndax jumaa joo xam ne ay taalibe ñoo ko tabax xat mu nañu beesal ko def ci ay milliards xalifa bi fi ne lu yëngu mu génnee ay millions ay milliards def ko ci lu ko nit ñi jox mu delloo ko ci jaami yàlla yi nga toog amula dara looy wax xool xamula dara loo def da wut looy ŋàññi jumaay Sëriñ Tuuba day ŋàññi tariqaab Sëriñ Tuuba kooku moom du dara moom li mu wax moom moo gën a doy waar ci waxkat yi waaye nag mag ñi moom liñ fi bàyyi ku bëgg sa der ñaaw ku bëgg a yàqu ku bëgg a dee dem safara toppal da leen dingat ndax defuñ kat dara ñoom ñu ngi amee liñ amee liggéey liñ liggéey defar ay nit jàngale alquran ñu mokkal ko mokkal xeeti xam-xam yi da jàngale da yare da liggéey pour réew mi jëm kanam yow nag nga taxaw fële dafa waxi ngelaw bu ko defee nag ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a doyadi li ma gën a naqari mooy doomi soxna yi nga xam ne ñoo gën a doyadi gën a manqué xalal jiital leen bu wax yooyu jorgee ñoom ñu jut wut kuñ cay leeroot naan wax na dëgg moo fu mu waxee dëgg ah nit ko xam ne yàq na yàq bu kenn xamul nu mu yam boo bëgg na ko boog yow nga war ko attaqué dem na yaa ngi koy jàppale moo foo ko teg mag ñi lañ xam mag ñi la ñuy ngëpp liñ fi ba dañ ci ŋànk dañ ko téye dañ ko sàmm dañ ko wattu ba ku ko bëgg a yàq ñun dañ la sàkkal pexe incha allah luñ mën dañ la ko def buñ mën dañ la ñaanal yàlla sàkkal la pexe yàlla mi nga xam ne moom jaam ñi moo fi indi mag ñi moo leen yarloo nit ñi ñooñu jàpp na alquran ba mu yomb tey incha allah boobu xeex ñun duñ ci noppi duñ ci tàyyi ñu daal ko am leneen téye ko waaye li mag ñi bàyyi nag ñu téye ko ku bëgg dégg sa bopp wala nga bëgg luñ la wax jéem ci laal da li jëntuma loolu man ku mën a do rek li mag ñi bàyyi na ko fi bàyyi wala ko man danaa dal sa kaw sëñ Abdourahmane tey jii bu woy jur yi del ci waatoon tamit duñ fekk Abdourahmane dina xaaral ma jagalaat nu ma toogee woon ndax ni mu la bàyyi woon ak njaboot gi ci nga nekk yar njaboot gi jàngale li ngay yor as néew nga delloowaat ko ci askan bi waaye Abdou léeg-léeg tamit am ñoo xam ne tey comme ni ma leen koy wax bu seen woy jur ñëwaatoon wala seen maam dinañ jagalaat toogaay bi ñi nekk ci kër yi diine yi ñooñu tamit ndax amuñu lu ñuy sànni jëmale ci ñoom ci kàddu. waaw loolu daal mooy rek nañ bàyyi xel ku ne na nga bàyyi xel liñ la baxee comme liñ la baxee lu baax la mag ñi baawuñ fu lu bon mag ñi sarixatu lañ doon dund ba mat sëkk ñu indi xaqiqatu mu gën ko leeral tegu ci yoon képp ku leen doon déglu doo dugg ci lu jaxasoo doo laal loo war da laal doo wax loo war da wax doo jaxasoo ko war da jaxasoo waaye nag jamono moo soppeeku jamono moo soppeeku wala nit ñi ñoo soppeeku ndax jamono ma fi newoon moo fi ne rek waaye lu ne nga ne da nga ko am lu ne nga ne da nga ko dox te ni nga koy doxee mooy ci làmme wala jëf loo xam ne yow war nga ko jomb loolu dong moo leen téye waaye daal li ñu mag ñi baxee ku ko téye jàmm ngaay xam sa lislaam dana rafet sa xaqiqat dana rafet sa dëkkandoo dana rafet kilifa yi da nga déggoog ñoom da nga mëneeg ñoom moo lu ñuy xaccoo lan la julli duñ ko xaccoo allahu akbar asalaamaaleykum jàkk kenn du ci buuxante ñu ñëpp xaj nañ ci lislaam ñu ñëpp xaj nañ ci coow li bëri lépp leneen la ñi da ut ku ñuy attaqué ku lu ñuy wax mag ñi topp jumaa yi da wax lu leen war ak lu leen warut ñoo ñëpp faam leneen lu ñu wut rek ñun nag loolu suñu yoon newu ci waaye daal li fi mag ñi bàyyi moom ku ko laal jege dañ dal ci sa kaw boo ñu mënee wasalaam te doo ñu man sax ndax ñun suñ gannaaw mag ñee ci ne comme la Seydi man da waxoon ne rasulullah yi waxoon yàlla na ko man de sama gannaaw gi maa ngi ko wéet ci gannaaw rasulullah yi waaye ñu ne nag suñ gannaaw gi ci mag ñi lañ ko wéet mag ñi wéedu ci rasulullah yi
kon képp koo xam ne dajee nga am ñun yaakaar naa ne yaada mujj daanu ci mag ñi daal liñ fi bañ ñun dañ ko sàmm dañ ko wattu dañ ko aar lu ci waay wax dañ la ko delloo incha allah waaw. gis nañ ko ci njaboot gi tamit fi mu ne nii daanaka Abdou ci société bi njabootu kanaara gi ndax li ko waral mooy internet bi xeetu TikTok yeeg WhatsApp yeeg télé yi nga xam ne amuñu woon te fi mu ne ñi am gune yi di ko seetaan ba ci kër yu bëri ba ci colko gi ba ci wax ji nga xam ne mu ngi xew ci internet bi gune yaa ngi koy jëfandikoo ci kër yi loolee tamit en tant que père de famille comme niñ koy waxee en tant que kilifa diine lan nga ci ñaax njaboot. waaw jërëjëf Cissé loolu du ma noppi da ci wax dajee mu ma ne am fa kàddu ndaw yi naa wax ci ñoom nañ bàyyi xel jàkk yi nañ bàyyi xel jumaa yi nañ bàyyi xel kilifa yi wax yi da jógee ci xàll ba ay nit da ko sos da ko dajale da ko sànni ci internet bi ñu da ko déglu bu duggee ci nopp bi nañ fexe mu génn ci bële comme déglu gi man da ñàkk waaye daal loolu nañ ko sànni ci àll ba dañuy yàq réew dañuy yàq dëkk dañuy yàq kër dañuy yàq famille ndax liñ laa wax dara amu ci ay nit na ci seen gannaaw xam luñ leen sant liggéey boobu ci lañ ne waaye newoon ci yàlla newoon ci rasulullah newoon ci mbokk gi newoon ci dara lu baax man fu ma dajeek mbooloo gone yi dinaa wax ak ñoom moytu leen bàyyi xel mag ñi liñ ñu fi bayee mag ñi ko bayee ñu téye ko jàmm lañ am ñu nit buñ ko téye jàmm lañu am kere buñ ko bayee nag dajeeg leneen lii daal laa amal lu ma ciy digle nañ xam liñ dox xam liñ xam lu ñooy wax xam fu ñooy dem xam ni ñooy jaxasoot lii daal ku ko def xam li ngay déglu boo ko defee jàmm rek ngay am waaye loo dégg yor ci sa loxo da nga dugg ci loo xam ne du tax génn. ñaax gi ci wàllu téléfilm yooyu di daw ci télé yi nga xam ne bu ñuy bëri dañ cee concentré wu bu baax a baax loo leen ciy wax ngir moytu roy dàq gi ba ci colko gi. waaw loolu moom way jur yi it am nañ ci responsabilité ndax kër yonent bi daf ñu waxoon ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati képp ci yéen sàmm la te sàmm bu ne dañ ko laaj lam doon sàmm kon kër borom kër gi sàmm la fa ci njaboot gi tur yi yar gi njàng mi dund bi melokaan bi loolu yëpp ci yar bi la kon nag nga am sa télévision ci sa kër nga jënd ko ñu ne ci seetaan loo xam ne xam nga ne lii day yàq loolu borom kër gu ko def yow la neex kere bu ñi am xam-xam xam nañ poson yooyu heure bi ñu koy teg waaye bu jotee tëjal télé bi buñ la bëgg ta nga coupé courant bi bu courant amul duñ seetaan télé mu ngoog duñ ko lijjanti sax bu waxtu julli jotee loolu duñ ko yëg moo tax nag kër responsabilité yi dafa rëy njaboot gi da nga leen a bàyyi xel ci julli bàyyi leen xel ci lu ñuy déglu ak lu ñuy seetaan ak ku ñuy toogat ak lu ñuy wax. ki may seetaan sol na lu gàtt wala sol na lu xat tey ma sol. voilà loolu yëpp roy la boo xam ne roy dàq la kon ñu bàyyi xel njaboot gi da leen sàmm da leen aar da wax ak ñoom da leen xamal li xew ci addina bi xamal leen li fi newoon xamal leen li nga xam ne moom la lislaam santaane xamal leen li nga xam ne moom la bañ bu ko defee jàmm rek dana am incha allah. nag ñaar ci gàmm mooy wa yëbbuhu mooy yaa fukk la baa ñaar la nee na xeet la goo xam ne dañ koy màggal si laa juman daw bul fàtte ne moo waxoon ne juróom fukki at bëtam bi teggee ko ci rasulullah kon kooku xam na kan mooy rasulullah ak ñu ko war a màggalee mu dellu wax ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne guddi gi yonent bi judd moo gën ci guddi guddi gi yonent bi judd moo gën ci guddi yi kon guddi googu ragal naa ne màggal ko yokkute kese la ba ren sax man waxtaan bi ma waxtaan ci gàmm waxtaan bu gàtt la waaye maa ngi ko def ci 14 points yoo xam ne xew-xew la xewoon ci keroog bi ñu ëmbee rasulullah xam nga kuñ ëmb njanaaw yi da la màggal jur gi da wax nit ñi da tëb da dal malaaka yi da sàppe xew-xew yi bëri loolu ba mu mat 14 ma kooku bu juddoo nu mu war a mel ab salaam
kooku njudduteem dañ ko war a màggal te luñ xam nag dañ ko ci def luñ amul dañ ko uti ndax xam nañ ne ki ñuy màggal moo tax ñu bind ñu ndax sëriñ bi daf ñu waxoon ne annal wara kullaha li saati xuliqat wa saatoo wujjida li saati man naa bindeef yëpp yàlla daf leen xamal ngir rasulullah yi xamal ñu la xamal rasulullah ngir boppam kon ki tax ñu amal la waaye sëñ bi koole da nga koy màggal ndax koo fi gis sax de bis bu mu juddoon bu delsee mu am lu mu ci def waaw naka ki nga xam ne moo gën ñëpp naka ki gën ñëpp kon lépp loo mën def ko ci lépp lañ ciy def sama rakk bi Ousmane sori na ci sax ndax na dañ gàmm kum neex kum naqari dañ gàmm man Abdourahmane it loolu laa wax ndax kilifa yi fi newoon liñ fi indi du caaxaan liñ doon def du caaxaan fi mu ne la coow li bëri rek ku ne dëggee ci laa nga doxul looy wax waaye mbir mi yomb doon alquran ji ñu jàng yomb doon xam-xam bii ñu am yomb doon mag ñi seen liggéey dafa réeréy goo xam ne dañ ko war da seetaat feeñ na ci tamit dafa mel ni tante yi sax yi ñi daan gis ñi naan dañuy baas ak dindiwaat baas yi far sax nit ñi far nañ ko fa saxaw mu ngoog boo demee Daaru Salaam fekk ko fa boo ñëwee fii ci kër jànk mu ngoog bi ngay dugg kër jànk moom nga njëkk a dajeet bi ngay dugg kër jànko tante bi nga njëkk a gis dërëm ñaari dërëm taalibe soppe xarit 20 millions ci liñ mën a calculer pour wane ne lii daal du fi jóg 67 la fi Silaaji man doo jógee te balaa dafay jógee joxe na gàmm gi ñu am nañ koy defee da ko defee ba 84 lañ ko commencé def bisu gàmm at mu ne mbooloo mi ëpp loolu ku ko bëgg a xeex wala ku ko bëgg a weddi yow yaay mujj rek am gàcce wala nga rus waaye loolu moom kenn mënu ko tere mag ñi li ñuy def nañ ko ba pare xam nga mag ñi seen liggéey boo ko seetloo li ci njëkk mooy alquran ji lettre yi niñ ko jàngalee nit ñi olof wala pël lañ la koy jàngalee ba nga mën a bind sa tur mën a baat bu gis xam jàng alquran ji ba mokkal ko tafsir ko bépp xeetu xam-xam nga xam ko ñu ne mag ñi nangam nañ indi lu mel noonu ñi de contre mag ñi nañ indi alquran jàngin maanaam nga mën a baara ñu indi leneen siin nga ñu indi leneen li ñuy wax xaaj jiim ñoom ñu indil ko weneen tur jàngal ci nit ba mu fer nañ def loolu rek lañ leen sas ñun buñ ko defee rek ñu nangul leen gis nañ ci comme ni nga ko waxee noonu ci kër diine yu mag ku ci demee nii Touba ak nit ñi mel ci xam-xam kenn dootu ko nattable sax ndax ci buñ demee ba naan alquran ñu koy concours loolu rek feeñ na ci firnde te it mu nekk ci réew mii di Sénégal waaye gis nañ ñoo xam ne ba ci ñoo xam ne ñi ngi leen di woowee ay nitu aada ci gouvernement di leen wooyee ci beneen côté di diine léeg-léeg ñu yëkkati ay xeer joor ko ci kaw kilifa diine yi gi ci mujj di oustaz di kookee ñuy wax tur ba laay fàtte sax de seen Omar Diagne nga xam ne tur bi sax de léeg-léeg man du ma ko jàpp am lu muy yëkkati jëmale ko ci sunu tarixa boobee di kër maam borom Touba la ci wax sëñ Abdourahmane fi ñuy jeexale ngay borom xam-xam bu mag ba jotaay boo toog fii ci réew mi dinañ xam ne borom xam-xam dëgg mu ngi wax ñi gis ñi bëri ñoom dañuy dem ñi leen di invité ci télé yi ñi gën a yaatal xam-xam bi waaye yow daal toujours yaa ngi kër jàngo Dakar lu néew moo la fay dugal nga dugg génn yaa ngi toog fii daal yaa ngi ci mbay mi jàng ak jàngale lu waral tëju góog yi rek ak fi jamono toll. waaw jërëjëf Cissé waaw xar rek waaw xam nga jamono moom ku ne ak lañ la liggéeyloo xëy na ñun loolu la yàlla dogal ci ñun kilifa yi ñu yarit loolu lañ ñu baxee tabaarakallaahu bëgg nañ da dem comme nit ñi waaye nag jàmm moom ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam waaye nag jàmm rek duhut lu ñu bañ duhut luñ ne baaxul waaye fa tabaarakallaahu waaye comme ni ma ko waxee lu jot yomb incha allah yàlla mën naa dogali tinkee ko am ba li nga wax noonu ñu yegg ci waaye daal liñ tolloon moom ñu ngi koy def mbooloo muñ dajeet buñ fa amee kàddu dañ wax lu da jëriñ liñ yaakaar ne mu ngay jëriñ nit ñi nag ne nañ ne mu ngay jëriñ kon nag mu ngay jëriñ waaw du ngeen ci fër bëri lu ngeen di dugg de waaye xanaa am nga gis-gis ci réew mi gannaaw bi nga xam ne président Macky Sall dem na ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak équipe am nekk fi mu ne nii balaa ñuy jeexal xanaa am nga ci jàngat ci réew waaw xam naa fànn googu moom duñ ci de sori
waaw mbirum politique moom bëriwuñ ci xam-xam waaye daal xanaa rek doxalin réew mi waaw ñaanal leen jàmm rek ba li nga xam ne loolu la réew mi bëgg yàlla dimbali leen bañ mën koo def loolu ñun ñu ngi ciy ñaan ndax comme ni ko suñu mag ñi daan waxee gaal boo ci nekkee mu ne ci biir ndox bul ñaan nuñ koy waxeeti ñaan yegg yow kese ñaanal gaal gi mucc ndax bi gaal gi muccee ñun ñëpp ñu mucc moo tax daal ñu ngi leen di ñaanal liñ éene ci réew mi li baax lépp yal na yàlla jàppale leen ba lépp ñu mën ko matal. tool yi dugub yi mboq yi alhamdulilah. gerte yi day bëri nag jàmbat. waaw loolu moom bëri na tawar yiñ ciy am waaye nag comme la xalifa boo waxoon Cheikh Modou Basir mu ne nañ ba jàmbat bi te sant yàlla yaakaar naa fii nga ñëw tey amoon na jamono am na classe bu xam ne foogoon nañ ne nawet du fi am dëgg yéex a taw waaye yàlla moom moo ñu waxoon ne antum tasrahunahu am nahnu saari'un yéen yéen a bay wala man maa da bay waaw yàlla moo da bay waaye gis nga ko taw na yàlla dogal na sunu yi gis nga leen mboq yi gis nga leen lépp am na yaakaar gerte yi itam ñu ngi naan dafa tuuteeg màggut ak dafay dellu gannaaw waaye yàlla ku baax la mën naa gën a meññ sax nu mu daan mel ba léegi ñun suñu yaakaar wàññeeku ci ñu ngi gën a yaakaar rek ndax yàlla moom mooy fa'aalun limaa yurid lu ko neex loolu lay def bu da meññeel gerte gi ñun duñ ko yëg xamuñ heure bu mu cee def doom kon nag ñaan yàlla rek bay mu set ñu toog xaar waaw def nga seetlu ci loolu ñuy wax. waaw loolu yëpp gis naa ko li nit ñi wax gis naa ko waaye nag comme ñun fa ñu xaaye jàmbat ñu ñaan yàlla rek yàlla àggali lépp waaye gis nañ lépp wax dëgg yàlla léeg-léeg nit ñëw na la gattax de moom am na yaakaar waaye gerte di nangam may la nañ sant yàlla it mën naa baaxal gerte yi waaw yàlla ku baax la. alhamdulilah Abdou démb bi réew mi bëriwul lu muy déplacé wu dem seeti kenn bi mu ko commencé gi yàggul nga bokk ci ñi nga xam ne démb bi réew mi TV. adduna bi yëpp di ko seetaan ñiy gërëm Omar Nika ci monté yi ñi déplacé wu ñëw kër jàng ko fekk la fii ci sa ëttu waajur lan ngay wax mbokki Démbi Réew mi TV. waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax xëy na comme ni nga ko waxee yàlla moo dogalee noonu waaye seen taxawaay ci réew mi rafet na xew-xew yu bari ci yéen la ko nit ñi di déggee di leen ñaanal yàlla rek. site bi yal na yàlla jëmale ko kanam yal na yàlla yokk ko doole ji ngeen bëgg yàlla na ngeen ko am ci moyen bo lu ngeen bëgg a publicité lu ngeen bëgg a wane lu ngeen bëgg a yëgle loolu mën a gaaw daj ci àddina bi ndax liggéey bi rafet na lool wax dëgg yàlla xam naa du ma noppi te gërëmuma sama doomu baay Kéba Diagne Njaañeen Rip sama xarit la sama soppe la fa tabarakallahu kilifa la nag ngeen bàyyi ko xel ngeen bàyyi xel bàyyam muqaddam la ci kër si laaju man daw ndeysaan macha allah muy nit ku xam ne boo déggee waxam ba gis ko da nga xam ne kii am na lu mu dox kooku maa ngi koy nuyu da ko siyaara boo déggee waxam kay waaye bal ne ko bu gisee bu la fi Omar bu ko fi Omar fekkee rek mu ji Kéba li muy wax ci mbay bi ku taxaw fi naan kooku jërëjëf sëñ Abdou ndeysaan nii la koy defee ci kër yëpp nag comme ni ko Abdou di waxee nii ci Kéba noonu lay def kër yëpp kenn mënu tudd Kéba te doo ree wala nga tudd diggante ba Omar diggante moom Modou démb rek jiiri mu ngi ma naan Kéba de la ma waxoon ci hôpital ba am na ki jiiri mu ngi ma naan Kéba la ma waxoon ci hôpital la mu ci doon ñaan malade yaa ngi bëri te noonu la ko ñaane woon waaye alhamdulilah yàlla jàmm yàgg réew mi te wax ji yëpp lu muy reelu ci teggin la koy teg waaw comme ni nga ko waxee muy am xam-xam Kéba Diagne alquran mu ko neex la